Cheikh Ibrahim Fall moy Abul Muridina di Abu Rijalullah di Khalilullah Cheikh Ibrahim moy Muridullah Salih Cheikh Ibrahim moy Muridullah Akbar ki moy bayb gonni xamna boromam amna boromam rawne moromam motax ñu niko buntu yu bax yi nak yawa Babul Muridina yawa Babul Lah yawa Babul Jannati yawa Babul Hulum yawa Bab kulli khair yawa ma fal say ñay buram jëb nga ci ngaay goor deug la wax bayb la la fal dañu wax ni Cheikh Ibrahim tonom humain éduqué civilisé il est finalement uniquement unique Julien François Léon Cardi dafa wax ni Ibrahim Fall est un fin diplomate qui est civilisé qui est jekki ñan ci nexere Serigne Touba dañu bëgg leen Ibrahim Fall ngir bëgg gi ma bëgg ba ngeen bëgg Ibrahim Fall ngir bëgg gi mako bëgg ba ngeen bëgg Ibrahim Fall ngir bëgg ma bëgg mo tax kéro biko serigne bi ne Ibrahim Fall lo xolati yaay borom mën ko mbacké dimbali ma wëlbeuti ma samay ñim bari bëtt ba doot ma gis loolul yow mo tax way kat ba ne ba santu bayam wuyo wu wayam jël wëru wayam ram jox ko nos dan ni koke malay wax mom rek kam ndax so yépp lañ rax joxna ko samnos mo lu xel lañ ci babam ba denc ku yapp sa xanc sayam ba day tas dan ni ndax amna sim xet ne len ma dedet cheikh ibrahim mo wet mo yegg moses kéro bi seigne fallu ñew xur mbacké cheikh ci mam cheikh rafal da gi cheikh ibrahim simi dalé dox wuti liko cheikh rafal jël dalé bok na adom jël len lif djégo fallu yi ngeen deppal ma ci dara ma dem te ñew duggo ak seigne fallu lu yagg genn ak mom dungé ko nané lu ngeen deppon dom ñu ko mu ngi ni mu ni dippani len wolen mbollem ku nek ci tundum ne ci beutam ñew tege ku ci seba tege djegoy fall yi sun borom djegal lo mu zona def dal ne way nak gisee na ci leen ñun ko lo ci gis fall mu nu buñ demé ba gisu tundum señ bamba kay ñeuk wuri di señ bamba fallu mi doon bayam ay bu ko jam ñi xamoon señ muru bëgge da nek keur señ bamba dëru di lim walu wi dëru di lim ba yak señ bamba na teul gene nak muru ba mu nu ko mbacke mu ko tenga lim walu wi nek sama keur gi ta nga jital sa bop Seigne Maruba dal reud na Maruba gay waliwula reud na Modou Awa Ndiaye waliwula reud na Mohamedou Lamine waliwula reud na Cheikh Ibrahim Fall waliwula Seigne Bamba nako faral manam effacer munu tek deglu Seigne Bamba nako xana limu wax da la jaxal munuko waaw mbacke dama jappone ko Cheikh Ibrahim Fall mo sun nit munuko wax nga deug de waye koku epp na waliw khutbula koku epp na waliw khutbula koku epp na waliw khutbula motax way kat ba wax ni Cheikh Samba Diarra Mbaye wax ni inna sayyahi wa ashabu sayyahi mahan ñoy say jiraf nga di sef ya rabbi nam fal lak wilayatu baynana zahiratan sak waliyo ñeek feñ ya rabbi nam fal bamba day wax mag ñi bëgg gu ko cheikh ibrahim fall bëgg bay wax ni da xam fama yalla tek mo tek mako motax ma tek fuma tegul kenn ngir findel lol mu rudaw rudd mom serigne bi jall ci bi na rudd bi ku ko jéggi tabbi sawara nes tout cheikh ibrahim fall juggé fe di ñew mag ñi netali cheikh ibrahim fall lol cheikh ibrahim fall adom wax ngeen deug señ bamba lu wax deug la daal di jéggi rudd ba daat koy far serigne bi genn dajje ak mom nako ibrahim fall mun ko mbacke mun ko xana wax ñu leen lima leen wax ni mbacke wax nañ mako de waye man bëgguma aljana bëgguma la ngir bëgg aljana bëgguma la ngir ragal sawara dama la bëgg rek te yalla tax motax way kat ba wax ni cheikh ibrahim fall raw nay masam te defu ko jot bamba ko seppi mo raw yaram bi nam fall inna shaykhi wa ashabi shaykhi man ñoy say jiraf nga di cheikh yaram bi nam fall dan inna rijali si dal di mukrimina man lambok nañ ak yow ngub len cheikh yaram bi nam fall motax way kat ba dal di wax ni geejuk ciofelam geejuk ndiofelam lampum ngeneelam motax mu xey fess yaay leeru bayfal neela la bayfal ku melni yow fal kenn musuko gis